bay basa mbay ñor xom mu nanga ni cas mbay mépp sànk ci àllum neena bon bu ko def. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax seen mbokk la Xaadim Bamba Lo waa borom cabinet médical borom daam boo defee ni ñu ko baaxoo defee rek suñu vidéo tey bii ñu ngi ko jëmale ci koo xamante ne bi dafa yor wàllu tension képp koo xam da ngaa yor tension bu yéeg ñu ngi lay digal garab yii nga di ko jëfandikoo incha allahu da nga ci am tawfeex bu baax a baax muy sexaw moom nga xam ne moom mooy jógee Casamance nga di ko boole ak ngun-ngun mooy saab nga di ko boole ak saab-saab nga di ko boole ak saab-saab muy nebedaay waaw nga di ko boole moom sexaw mi jógee Casamance ngay jël ab sëq daal di wut ci nebedaay mi ab sëq boole ko def ko ci ndab loo xam ne am na ko mën naa ubbu bu ko defee nga tàngal ndox sotti ko ci bu ko defee di ko naan kaas suba bëccëg ngoon incha allah képp koo xamante ne bii loolu saxal nga xool mat une semaine maanaam di nga gis maanaam ne sa tension day réglé boo demee nga xool sa tension incha allah da nga gis ne réglé na maanaam toll na fi mu war a toll. bu defee ba léegi tam bokk na ci yi nga xam ne baax na ci tension lool muy daakaandey werek ak sexaw moom nga xam ne moom la ñu waxoon léegi muy sexaw mi jógee Casamance. bu ko defee daakaande ji noo koy defee da ngay am daakaande ji nga wal ko am nekk sunguf saa boo xëyee nga jël ci benn kuddu bu ndaw nga def ko ci kaas nga tàngal sexaw mi ba mu tàng sexaw mi nag bul fàtte ne doo ko baxal da ngay tàngal ndox nga sotti ko ci. bu ko defee fekk yaa ngi def daakaande ji ci kaas bi nga daal di jël sexaw mi sotti ci bu ko defee daal di yëngal ba daakaande bi seey boo defee nga daal di naan loolu mën nga ko def 2 fois mën nga ko def ñaari yoon ci bis bi boo xëyee nga def ko boo reeree ba noppi itam nga def ko incha allah tey yëngal yaram wi itam incha allah nag baax na ci lool ci wàllu tension kon bu ko defee loolu moo doon vidéo bi tey xam naa ñu fàttali leen suñu garab yi nga xamante ne bii yaakaar naa mi ngi suñu vidéo yëpp ñu ngi koy woowee daj dëpp garab la goo xamante ne bii nag moom li ko tax a jóg mooy koo xam dafa néew kattan ci wàllu sëy rek moo ko tax a jóg képp koo xamante ne bii daal bu jeex soog soxnaam gis na ne doole jam war a am du ko am wala gis na ni mu ci war a yàggee du ko ci yàggee incha allah bu jëfandikoo suñu garab gi dina ci am tawféex képp koo xam ne yittewoo na ci mën nañoo woo ci numéro yi nga xam ne moom la ñuy affiché ci écran bi bu ko defee bu leen fàtte itam abonné ci site bi ci chaîne bi bu leen fàtte abonné ci te it bu leen fàtte itam bës cloche bi ba nga xamante ne bii vidéo bu ñu dugalati rek maanaam di ngeen ko mën a gis wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bay basa mbay ñor xom mu nanga ni cas mbay mépp sànk ci àllum neena bon bu ko def.